dara ëpp ko tuyaaba ci yoon wi. te Serigne Touba waxoon na Cheikh Issa Diène na ko. ba amoo taalibe bu nanguwut a liggéey. ba amoo taalibe bu nanguwut a liggéey. mu ne ko boo ko amee de bëriwut. mu ne ko su ma ko amee de bëriwut. mu ne ko boo ko amee sa wàcc ko. mu ne ko boo ko amee wàcc ko. ndax taalibe murit. ndax taalibe murit. bu nanguwut a jox sëriñam addiya. bu nanguwut a jox sëriñam addiya. nanguwu ko liggéeyal. nanguwu koo liggéeyal. ab sëriñam mënu koo jëriñ. ab sëriñam mënu koo jëriñ. mooy li ci am solo. kon loolu képp mooy li ci am solo. sëriñ bi mi ngi digal taalibe yëpp. kon sëriñ bi nee na mi ngi digal taalibe yëpp. ku am kattanu mën a joxe oto. ko am kattanu mën a jox Baay Faal yi ab oto. na ci joxe ndax du doy. na ci joxe ndax du doy. ndax liggéey bi daa rëy. ndax liggéey bi daa rëy. ku amul kattanu mën a joxe oto. ku amul kattanu mën a joxe oto nag. mën a joxe addiya. te mën a joxe addiya. ju sax. di ko ci def. di ko ci def. na ko ànd ak ñoom. na ko ànd ak ñoom. ndax liggéey bi moom. ndax liggéey bi moom. xam ngeen ne doole koy def. xam ngeen ne doole moo koy def. waaye kattanu koy def. waaye kattana koy def. ndax mbooloo mën nañ ñetti téeméer ak ñett. ndax mbooloo mi kat mat na ñetti téeméer ak fukk ak ñett. kon loolu lim bu diis la. kon loolu limu baatin la ci yoon wi. te loolu limu baatin la ci yoon wi. ndax Serigne Touba. ndax Serigne Touba. ba muy dem ca géej gi. ba muy dem ca géej gi. waa ahlu badri yam àndaloon. waa ahlu badri yam àndaloon. mooy lim boobu. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na ne. ndax Cheikh Abdoul Ahad waxoon na ne. képp ku fi nekkal Serigne Touba. képp ku fi nekkal Serigne Touba. ña àndoon ak Serigne bi. ña àndoon ak Serigne bi. foo nekk ñoo lay sàmm. foo nekk ñoo lay sàmm. képp ku bëgg a jëme ci yow lu dul noona. képp ku bëgg a jëme ci yow lu dul noona. ñooy dox sa digg ñooñe ñooy dox sa digganteeg loolee. kon nag ñu ngi ciy soññ ñëpp. ñu ngi ciy soññ ñëpp. taalibe yëpp. sëñ Abdoul Ahad Ka mi itam. sëñ Abdoul Ahad Ka mi itam. bi ma ko ko yëgalee. bi ma ko yëgalee. jox ko ci ndigal. jox ko ci ndigal. yaa jiite maire bi. na ko yow kat yaa jiite maire bi. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaam al atammaani al akmalaani ala ashraf al anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëwaat di leeral dilu boy bi di Boy Bass nga xam ni dundam yëpp ci teg dil taalibe yi ak di leen nax ak di leen foowe ak di dox ci kaw xelu sénégalais yi ci turu maamam nag di utiliser turu maamam moo xam maamam nag la muy wax lu dëppoo ak alxuraan ak sunna la moo xam moom mooy sosal maamam moo xam dafa jël waxu maamam boo xam ni tegu ko fenn nee na ab taalibe moom bu fekkee du joxe adiya te du liggéeyal sëriñam kooku sëriñam du ko amal njëriñ à chaque fois xoolal discours Bass fu muy gën a focaliser wu ak ñu mel ni ñoom sëriñ sii di naxaate à chaque fois seen discours yëpp mooy liggéeyal sëñ bi joxe adiya à chaque fois seen discours yëpp lu ciy feeñ mooy discours exploité taalibe yi jël seen doole ak jël seen alal lu ëpp seen discours loolu la adiya liggéeyal loo xam ne ci seen intérêt dong lay dellu toog na ñoññu ca kaw fauteuil yi doo laal dara taalibe di la liggéeyal di génne alal di la jox fas yéene dundee loolu nag ba xëy génn àdduna bu jógee fii doomam bu ñëwee remplacer ko di dundee noonu doomam bu jógee fii sëtam ñëw remplacer ko dundee noonu mbokk yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp keroog ba ñuy taxaw di tabax jàkk ja di tabax jàkk ji jàkk Madina bi yonente bi da doon yenu ay briques comme saxaaba yi ba yenn ci saxaaba yi ñëw ne ko déedéet yonente bi yow bul yenu di nangu briques yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam continué di yenu saxaaba yi dem ba mënu ci ñu moom dara ñu bàyyi ko moom sallallahu alayhi wa sallam moom sallallahu alayhi wa sallam keroog jihaad xare Badar moo nekkoon ca kanam
xare Uhud da doon xeex ba ñu jam óomam jam ko ci óom toogul ne taalibe yi dem leen de aca jiitu leen toog ci fauteuil sol grand boobu ne nongu nongaaral comme kii nu mu koy defee waaye lépp loo xam ni coono la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ci jiitu saxaaba yi alayhi salaatu wassalaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan toog këram da daan toog ñetti weer cin du tàkk biir këram musul wax benn saxaaba jox leen ba addiya ñetti weer laa la wax cin du tàkk këram ñetti weer musul ne benn saxaaba ñoo leen jox ma addiya te ak moo ci yelloon nag moo ci gën a yell ñu jox ko addiya moom sallallahu alayhi wa sallam yonente yëpp lu ñu doon wax seeni nit laa asalukum alayhi ajran laajuma leen dërëm topp leen sababu woote laajuma leen dërëm Huud loolu la wax Nuux loolu la wax Saalix loolu la wax Shuayb loolu la wax boo demee ci alquran yàlla ba muy nettali seen histoire ñoom ñëpp loolu la ñuy wax laajuma leen dërëm bu leen ma jox dara yàlla mu ne ittabi'u man laa yasalukum ajran topp leen koo xam ni du leen laaj ab dërëm yàlla ne yéen julli ñi boo leen di topp leen koo xam ni du leen laaj ab dërëm du leen laaj seen tuut li ngeen yor du nangu du leen aldu kalpe yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu laaj rek day fekk ci intérêt généralu jullit ñëpp lay dellu lu dellu rek ci ay nit comme xare bi nga xamante ni war dañ ko takk mu ne saxaaba yëpp nañ cotiser ñëpp cotiser moom mu cotiser moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam toogul de da indi leen moom dafa cotiser sallallahu alayhi wasallam waaye xoolal ñii discours yëpp mooy liggéeyal leen ma di leen fen di leen gëmloo ni sëriñ bi dalaa war a jëriñ sëriñ bi mënul jëriñ kenn sax lu njëkk mooy sëriñ bi dafa jëriñul kenn ba mu naan sëriñ bi soo ko liggéeyul joxoo ko addiya du la jëriñ sëriñ bi darul jëriñ mënul jëriñ kenn du àdduna du àllaaxira àdduna moom leer na yéen a ngi ci location bu metti yéen a ngi ci dund bu cher yéen a ngi ci hôpital bu cher ban sëriñ moo leen dimbali ci àdduna Sénégal ñaata sëriñ ngeen yor ñu leen di gëmloo ni ñoo leen di jëriñ Sénégal am ngeen fa ñi ngeen tuddee ay borom na am mu am ngeen fa ñu ngeen tuddee ay borom na taw mu taw am ngeen fa ñu ngeen tuddee ay borom jamono am ngeen fa ñi ngeen ne ñoo randal géej gi am ngeen fa ñi ngeen ne ñooy borom jaam bi am ngeen fa ñi ngeen ne ñoo yor ruu jaami ñooñu lan lañ apporté ci seen dund capacité yëpp ay borom na am mu am est-ce que xam ngeen loolu nu mu réyee da ngay naan amat da ngay joxoñ rek mu am te dëkk ba mu nekk ndox bu sell ndox mu neex mënuñu ko fa naan dëkk ba mu nekk dawalkatu saret moo fa ëpp dawal saret mooy métier bu fa gën a dox dëkk ba mu nekk nit ñi am na ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer bu ñu reeree duñu ndékk dëkk boo xam ne ku amul xaalis doo faju ñii dañoo nga fa ñii ngeen ne ñoom ñoo fa tëdd comme sëriñ lan la mënal àdduna lan la lay jëriñ àdduna àllaaxira boobu waxi noppi yàlla moo ko dégagé yàlla moo ne àllaaxira sëriñ bi du la jëriñ dara yàlla mu ne yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idin lillah keroog yawmal qiyaama nit mënalu fa nit dara sëriñ mënalu fa taalibi tus keroog mbir yëpp ci yàlla lay dellu comme kii da leen di fen da leen nax yeewu leen ngeen nekk ay nit utiliser leen seeni maayin bu leen nangu seen moromu booy toog fii di leen nax di leen utiliser di leen use di leen ci turu maamam boo génnee Sénégal kenn xamu ko mu ngi ci suuf boppam la tal xamul yëgul luy xew yëgul luy riir xamul nu mu fa demee yéen a waxoon seeni maam amuñu seeni daawuñu sol yëre yu am poche yéen a ko wax de waaye lu leen tere def loolu genre bas gii ku ci sol grand boubou bi ngay sol poche bi day yaatu ba nga xam ne dañ lay jox pour da ngay mën a dugal pour buñ la 1 milliard mun nga cee dugal poche yi ñuy sol buñ la joxoon 1 milliard
xaj na ci mën nga ko cee roof. ñu toog di leen nax ci turu diine. lu ci gën a doy waar nag mooy mu ngi laaj financement pour jox ko ñoo xam ni islam considéré wu leen ay bayfaal yu dul julli duñu woor, ñoo xam ni islam daf leen a rey, ñooñu lañ leen digal ngeen cotiser pour dooleel ñooñu, pour dooleel liggéeyu ñooñu. comme gis nga ñii nu ñuy encouragé mbon, nu ñuy encouragé ñàkk julleeg ñàkk woor. ñii buñ doon ay jullit dëgg jullit islam yitteel leen dañoo waroon écarter bayfaal yi, punir leen, caw leen, ne leen seen caaxaan yi génn leen ci, de leen julli da leen woor. waaye ñu dul julli du woor du ñu aji màkk, ñooñu ngay encouragé di dajale xaalis pour jox ko ñooñu, pour dimbalee ko ñooñu ñu nekk ci seen caaxaan gën a dëgëral seeni caaxaan. beneenu naram, beneenu fenam, nee na ñi nga xam ne ñoo àndoon sëñ bi ba muy dem ci géej gi waa xare Badar waa Badar la àndaloon. xam ngeen waa Badar nee na seen lim 313 xam nga 314 nee na ñooñu noonu waa Badar 113 xam nga 114 xam nga fàtte naa lim bi. nee na ñooñu noonu waa Badar nee na sëñ ba muy dem géej bi ñoom la àndaloon. xoolama yu kàcc rek maanaam ñoom Aboubacar ak ñoom Umar ak ñoom Ousmane ñoom Bilal, Aboubacar Umar Bilal bokk te Ousmane demul woon, Ali ak yeneen saxaaba yi, Hamza. nee na mboolem saxaaba yi demoon Badar ñoo àndoon ak sëñ bi géej comme ne nee na saxaaba yooyu tële nañ, saxaaba yi nga xamante ne ñoo jàkkaarloo woon ay junni ci ay yéefar ñu faat leen kenn ci ñoom rek mën na jàmbaarloo fukki nit. comme saxaaba yooyu yëpp ji woon ànd ak sëñ bi te teewul ni tubaab bee leen noot. ana kàttanu saxaaba yi teewul ni tubaab bi yóbbu na sëñ bi exil, teewul ni tubaab bi def na ca sëñ bi la ko neex, la ko soob. day nar. sëriñ bi lu njëkk mooy musul bokk ci waa Badar. sëriñ bi nag bind na ci xasidaam nee na fekkee na Badar. nee na shahida allahu bi anni waxidun min ahli badrin manaxa min ni jaahidu aw xaafa min ni jaahidu. nee na moom fekkee na li nga xamante ni moom mooy Badar, xare Badar moom sëriñ bi. nee na nooñu ragaloon ko lool. loolu amul. sëñ bi fekkee bu Badar, sëñ bu ko bindee bu fekkee dëgg la moo ko bindee nekkul luñ ko sosal bind ko, loolu amul. sëñ bi dafa toog rek jinne dee ko comme jinne ni ñu ko daan deewee rek, shayatin di ko dee di ko jaay rek naan ko yaay diw yaay diw yaay diw yaay diw yaa yor ruuwu jaam yeeg kaaba gi toxal nañ ko mu xëy rek di bind. loolu amul. comme bu fekkee sëñ bi fekkee na xare Badar, xam naa ne seen i baatin yooyu ngeen di indi naan fekkee na ko waaye baatin la, ruu la, ruu du muy xeexe. comme sëñ bi moom moo jiitu ay waajuram, moo jiitu ay maamam ci àdduna. ban téere moo mës a bind sëñ bi ci waa Badar? kan moo ko mës a bind? waaw sëñ bi daal fekkee na Badar, moom moo ko wax rek ñu war ko gëm. léegi daal nit moo ñëw wax waxam rek ñu war ko gëm daal, te tegul ci ay preuve quoi. boo leen laaj ana seen preuve sëñ bi fekkee na Badar, du dara lu dul sëñ bee ko wax kese. loolu mooy preuve. nit ku wax waxam di tagg ay boppam di jaay boppam, loolu mooy preuve. comme sëñ bi fekkeewul Badar. ñaareel bi mooy sëriñ bi ba muy dem géej bi àndut ak waa Badar, loolu du dëgg. waa Badar ju ngi tëdd fa ñu tëdd. Aboubacar mu ngi ci jumaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Omar mu ngi fii ci jumaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci pegg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yeneen saxaab ñu leen suul, kenn déplacé wul ànd ak yonente bi, ànd ak xawma sëñ bi dem Badar. comme bu boobu amee nee nañ comme saxaaba yi ñu néew kàttan la, ñu néew doole lañ. saxaaba yi nga xamante ni yàlla moo wax ci alquran, boo la nekkoon 100 personnes mun ngeen daan 1000 personnes. yàlla moo ko wax ci alquran. nee na boo la nekkoon 20 mun ngeen daan 200 personnes. 20 personnes mun nañ xeex ak 200 personnes, faat leen, daan leen, écraser leen. comme saxaaba yi naka la ñu ànd ak sëñ bi ba pare tubaab bi jaaxal leen, te yàlla bu ne in takum minkum 20 saabiruna yaglibu
mi'atayn boo leen nekkoon 20 personnes yéen saxaaba yi di ngeen daan ñi nga xamante ni ñoom ñooy 200 ñooñu ànd ak kii ba pare ñu tubaab bi ay tuuti tubaab tëleen wala woon du dëgg dañ leen di nax di leen foowee yeewu leen kii tekkatu dil la boppam rek moo ko ñor politique la fi nekkee di lekk alalu sénégalais yi ci Ablaye Wade la tàmbale Ablaye Wade jox ko ay hectare terrain mu ci business di ko jaay di dundee deretu sénégalais yi di ŋàcc deretu sénégalais yi gëmuñu dara lii ñuy wax di fi yëpp dajaleel fii nangam lépp ci ñoom lay dellu nekk leen ay nit yàlla lu ñu digal dafa simple juróomi ponk l'islam juróom benn ponk iman jeex na def dig lay bàyyi tere yi jeex na digaluñu ñu topp benn sëriñ di liggéeyal benn sëriñ di jox adiyaay benn sëriñ loolu ay caaxaan la ay tappale la ay naxaate la wallahu aalam sallallahu wa sallim wa barik ala nabina muhammad